di rafetlu bu baax bëss bi nga xamantene bi wote won nal ko tay fi ci ndiarém nekk une assemblée générale bo xamantene bi xalé yi nga xamantene bi ñom lañ juggé won Amérique ñu départ leen ci sénam réew fi ci Sénégal ñoko fi doon amal xalé yoy nak juggé ci 14 régions du Sénégal yépp nga xamantene bi kurel gi fu ci nekk amna fa représentant ñewon tay ngi ñu def li nga xamantene bi modi mandargal association bi nga xamantene bi taxawal nan ko association des jeunes immigrés rapatriés au GSA lool nak wax deug fa yalla bi mu amé bëss bobu nak ñu wowon ci autorité yu bari ginnaw biñ ko andé ak wa bawos gi nga xamantene bi fi ci ndiarém pap malik moko fi jité wowon nañ ci monsieur le maire wowon nañ ci dam diop président wowon nañ ci assane sila mps jëf ak ndariñ wowon nañ ci madame day diop camara wowon nañ ci ki nga xamantene modi sayed diop directeur de ame wowon nañ ci ki nga xamantene bi tay modi 5000k di malik sek nek bis bo xamantene wax deug fa yalla bis buñu amal solo la bis bo xamantene bi bis buñu luñu marqué la parce que bis bi kat nañu permettre ginaaw bi nga xamantene bi teunku na nek association nek association bo officiel nañ ko officialiser nañ ko ci kanamu wa bawos dinañu permettre ñun immigrant de retour lepp lo xamantene ak ak yelef la ñu man ko jot fi nga xamantene bi ñun ñi nga xamantene bi ño deewon ba depart bes bobu nak wote won nañ ko di ci massaw suñu mbokk yi nga xamantene wax deug fa yalla dañu andon ak ñom dem amerique ñu ñak seen bakkan ci yoon bi am ño xamantene bi biñu démé ba depp dañu ñak seen bakkan am ño xamantene bi actuellement ni ñu wax ak yeen ñi ngi ci lalu hôpital teud mënu ñoo juk am ño xamantene biñu delu ci waté dañu ñak li nga xamantene modi seen mémoire ñuy massaw ñoo ñu nga xamantene bi suñu monom lan suñu natango lan te yalla def ñi pet seen sago ñi faatu ci yoonu ñi teud ci lalu hôpital ñu ngi leen di massaw seen njabot te xamne yoonu tamit li tax ñu jëen ko nekk doon dem ngir bayyi Sénégal ginnaw dañu démon en tant que des jeunes entrepreneurs yok ji suñu kom kom yok ji suñu xam xam ngir voyage biñu japon bu réussiron bu ñuaté fi Sénégal amat ben xarxam bo xamantene ko fi mëna taxawal muy créfé entreprise mu yor suñu waji yor suñu njabot ci anam bi nga xamantene bi non ko soxla parce que voyage bo gëté nit ñi ko dem yépp japp naané ben bi rek lañ amon muy taxaw seen njabot taxaw seen wajur dem am copar ngir ñëwaat fi seen dëkk ngir taxaw li nga xam modi ay entreprise wa yoon wo reccu ci dara ginaaw bu fekké ne regret amna reccu ci dara ngi ginaaw bi ñu démé mu melal lu échec amna lu fa jàngé lo xamantene bi lu bari la ci inshallah fi ak ci kanam nañ ci xam tamit lu bari waye ginaaw lo lepp bu amé du té dinañ woté li nga xamantene mom la wara woté parce que ku nga xamné ni amérique ci ñun amna ñu fa def 1 an 6 mois amna ñu fa def 6 mois donc amna ñu fa def 5 mois amna ñu xam 3 mois lañ def ñu depp leen waye yoy yep bimu amé biñu del ci waté dañu xalaat né comme que ay ndaw lañ nañu taxawal kurel go xamantene bi nañu mëna permettre ñu xex li nga xamné mo suñu akal suñu yelef ak ak yelef nak dara lul xalé yoy nga xamantene demone depart xalé yoy nga xamantene dañu jaayoon seeni place ngir dem xalé yoy nga xamantene ñi dañu jaayoon seeni auto xalé yoy nga xamantene amna ño xamantene dañu lebon ci banque bi ngir dem ño ngi ñaan état du Sénégal mom mi nga xamantene mo ñi defé ñun ñëpp mu jappalé wat xalé yoy redresser leen ba seen pet liguey yoy nga xamantene perton nan ko yalla def ñu mëna delsi wat nank nank petit à petit parce que lolu moy solo ci upp parce que ku ne xamné ni Sénégal metti na ci jappalé bari wu fi xalé yoy nak nga xamantene bi ay jeune entrepreneur la won nekkon ay jambar nekkon ñu nango liguey ndax yaakaar na yoon yu ku ci def 6,500,000 ci leboko abboko japp na ne liguey rek mo la ko meuna may ci mo la ko may ci liguey mo ñu ko may ba tax ñu demone ndax ku ci nekk ci ñun bi ngay jugge fi nekkon nga ci situation bo xamantene bi bu fekkon ba tay ya nga ca do soxlaal kenn dara do bëgg ci kenn dara ndax ku takalé 6,000,000 dem sa yaay jappalo sa papa jappalo amul ben sa nijaay bu la jappalé amul sa ben mbokk bu la jappalé japp na ne koku ci la mo nekkon deugerna waye ku ne xamne Sénégal ni muy doxé gaay dañi entamé dara lima nan Sénégalais xamul carrière topando la man jeune entrepreneur yi nga gisé ñuy faqi dem seen entreprise moy commencé di fay parce que da ngay commencé dara nek ci yow di karkati bam commencé dox nit ñi japp na ma ngay dox nit ñew topando la liggéey ba nga nekkon yaqku ñu bari tamit li tax ñuy dem moy nekkon nañ ay jeune yo xamantene bi ay commerçant lañ ñi nek ay liggéey kat takale ba am seen 6,000,000 mais dañuy xol chaque 2 mois bo defé évaluation sa xaas bi nga yor sa liquide sa fonds de roulement mi ngi wañéku 200,000 francs lool nak suñu xel japp né buñ togué diko xaar yaakar na ci fay lañu jëm parce que nit ki bu démé ba limuy gagné ay dépenses am ëpp ko fu dawut suba li nga xamantene mom la am rek yalla man na def man na am dem mu dem ci daano mais ba tay
biñ ko defé ci aw yoon yalla ni la ko tuddé ni la ko namé waye lepp ñu délo ko santé ko yalla parce que yalla jambi mom limu man modi sabablu yalla nak mo nekk ci dogal sabablu won nan dem amerique ngir yok suñu kom kom yok suñu xam xam yalla moko dogal ni moko bëgg ni na dañuy déllu wa suñu réew ñëwaat nañ suñu réew nak waye nak en tant ñëwaat suñu réew du demander aide di talal suñu loxo fiñ ko wara talal muy état wu sénégal ndax ndaw yi nga xamantene gis nga len ñu ñëw fi ci joggé ci 14 régions sénégal yépp ndax que ni association c'est une association nationale donc je suis le président ñu jittel ma ci kon nek na lo xamantene bu féké amna dina ñaan état ñaan ko ci li nga xamanteni mom lañ bok ngir jeunesse bobu nga xamanteni bi demone nan amerique demone nan wuti kom kom demone nan wuti xam xam u jappale wat len ban seeni liguey ku ci nek ma delu wat ci sa sago te liguey tranquillement amana lolou mo nekkon solos waxtan si amana lolou mo nekkon solos assemblée générale bi ngir ñu ñëwaat waxtan ak rew mi xamna ñi ñëw seeni dom lan ñu akayira tamit xalé yoy nga xamanteni bi depp nan parce que lu bari dama koy wax dama nan société bi amna ci part parce que bu xalé yi deppé bo deké sénégal mag fi juddo fi dem ba amerique amerique dama lay déplacer dama lay déppa yobul sénégal yow sénégalais bi nga bëgg xaro fofu amerique moy société bi amna ci part ndakari da ngay ñew nan la wara akayira nan la wara taxawu dun lako def lu dañ lay xol bëtup ku ñak jom ba bëtup ko xamanteni natu tekki ba bëtup ko xamanteni bi manque de sang ca orka li nga xamanteni bi mom la xalé yi def pour dem ko amana buñ ko tégal fi nañu liggéey lool daal mo nekkon solo ci moy jeunesse bi nañu xamné dem nañ depp nañ ñakaguñu dara ndax borom karaguñu ñakku dara nañu takko wat bolo suñu doole and liggey ci état jappalañu prita pare ñu dem ci karam lool mo nekkon solo waxtan ci ñu leen jërëjëfal yeen ñep machallah.